waaw maa ngi lay fay mon frère. maa ngi lay fay bu baax. lu waraloon sa teewaay fii ci concert. waaw li tax ma ñëw Baye Mass sama frère sama xarit la mu nekk un jeune très talentueux xam nga vraiment man dama koy sentir bu baax raison pour laquelle ma ñëw teewal ko nit ku nekk ak bësam moom bësam la am moo tax ma teewal ko. actuellement boo ko doon jox conseil ci musique sénégalaise ban conseil nga koy jox. waaw mu jàpp gis naa musique am musique bu nice lay def xam nga bu ànd ak benn dal bu ànd ak benn carrière internationale gis naa ko fi donc na gën a góorgóorlu rek su gënee góorgóorlu dina am lu bëri. ñu gis la yow tamit booba tey yaa ngi teg ay jéego yaa ngi dem ci musique sénégalaise expérience baa ngi yokk lan mooy sa secret. waaw bon sant yàlla liggéey mais génne naa benn affaire bu bees boo xam ne temps yi mi ngi si marché bi démb tey la génn donc di wax sénégalais yëpp ñu xam ne ñun seen ay artistes ñoom ñoo ñu mën a dooleel donc voilà affaire yaa ngi noonu ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. mais gars yi fan si ñu ngi lay laaj grand théâtre. ah non man nekkuma grand théâtre man maa ngi leen di xaar King Fat le 24 décembre maa ngi King Fat incha allah daaw defoon naa ko c'est un dîner de gala ren tamit dama koy defaat maa ngi King Fat le 24 décembre incha allah. mais kan sa diggante xale jigéen mais dugal ma la damay laaj rek. c'est l'amour waaye xale jigéen samay gaañ leen samay xarit lañ loolu rek la amul leneen. merci beaucoup jaajëf. jaajëf frère. ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay jëloo nuyoo bi. ak sa relation ak Baye Mass ba tax nga ñëw. waaw Baye Mass c'est un frère. waaw c'est un gars boo xam ni c'est un gars cool. donc bu xewlee woote ñu xiir sa en tant que artiste du label Prince Art. di doomu banlieue aussi di représenter Kër Massar moom aussi mu koy def Thiaroye donc pourquoi pas ñu ñëw wuy si ko. ci conseil bi nga koy jox tey parce que même ci musique sénégalaise te ku ne xam ne musique bi yoon la boo xam ne dafa metti. waaw mu focus rek focus concentré wu ci xam nga parce que musique li muy laaj dafa bari donc il faut que mu nekk si gën se concentré wu bañ a déglu lenn waaw concentré wu ci def ci li mu war a def c'est ça. yow fan nga toll ci musique sénégalaise. waaw maa ngi ci biir def naa ay représentation internationale yu bari lu si mel ne The Voice Afrique francophone daaw actuellement maa ngi label Prince Art def naa fa presque 2 singles yoo xam ne génne nañ ko tout récemment single ex la mujjee génne donc mu ngi baax quoi. ñu ngi lay jaajëfal frère. jaajëf kontaan nañ ba. ok merci jaajëf. manager de El Mag mi ngi nii ki nga xamante ne moom itam nee naa la liggéey bi moom moo ci jàpp ba mu yegg si fii mon ami mon frère maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay mon ami mon grand si loo nekk namm naa la oui. mais la ma waraloon sa teewaay. waaw li waral sama teewaay mooy je suis OBT quoi OBT mu ngi signifié original Boy Thia man dama nekk original Boy Thia donte je suis à 300% El Mag mais comme su ma nekkee OBT Baye Mass nekk sama frère nekk aussi ki nga xamante ne si tur bi de affaire bi day diis tur bi maanaam su ma ko waxee day diis mais Youssou Ndour il va le devancer dama gëm loolu. booy dafa mën a woy à son âge li muy woy leçon yi muy jàngale parole yi mu ciy wax Youssou Ndour à son âge daanu ko woon def loolu sañ naa kaa wax te il va le devancer je suis El Mag à 300% yaa ngi comprendre mais teewul Thiaroye bu xewlee lépp li ma mënoon a def dama koy bàyyi jàppale ko te dama ko yéene macha allah. mooy loolu bon fi ma koy séntu xam nga lii c'est une première tuddee nañ ko sax Bercy Thiaroye fi ma koy séntu mooy à l'international Bercy ak feneen il sera un international parce que instant bi nii il est national parce que instant bi nii fépp fooy mënti dem da ngay déglu ay son am parole am di dem fi nga xamante ne si mooy loolu ce qu'on va travailler surtout c'est l'image daal di wër àdduna wërngal këpp il est le meilleur dafa mën a woy macha allah ñun waa Thiaroye li may wax mooy namuñu dara am nañ ku dàq woy muy Baye Mass am nañ ku dàq rap muy El Mag namuñu dara. am ngeen tam ku dàq animé muy Junior. waaw loolu dafa leer yow yaay jinne animateur yi mais yow ak sama jumeau lus. mon frère. ok. waaw ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. noo def yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. lan moo waraloon sa teewaay. waaw dañoo ñëwoon pour soutenir suñu frère puisque c'est la première édition fii nii si Thiaroye te moom fii mooy dëkkam ñu ne pourquoi pas ñëw soutenir ko te en plus il nous a invité. ñu gis la nga nekk artiste boo xamante ne bii actuellement yaa ngi def ay jéego fan nga toll ci musique sénégalaise. waaw je viens tout juste de débuter ma carrière di wax gars yi ñu xaar ma que mën nañu ma suivre si réseau yëpp sur Instagram sur TikTok Twitter en tant que Fefa l'officiel voilà. façon maa ngi si 2022 bi laa ban façon musique ngay def. en fait j'ai juste repris 2 covers. benn bi Samba Peuzzi la beneen bi mooy Jeba la Moussa version célibataire bi voilà mais maa ngi ñëw indi sama yëfu bopp très bientôt incha allah. est-ce que mën nañu la xaar ci mbalax bu saf-saf traditionnel.
Ah, bien sûr, pourquoi pas, parce que musique dañuy jàng. En plus, je fais du rôle de musique. Ouais. ay li ñoom ki na lam di way ñoom Soda Mama yenn saa yi nga yuuxu sa voix neex. waaw bu ñu ko mënee incha allah. mais booy yéen da ngeen bëgg ay cover de gars yéen lu ñu wax rek ngeen. non en fait ay son la yoo xam ne dafa ma neexoon et puis deuxième cover bu Djeba bi c'était pas prévu dama ko def TikTok di fo après affaire bi ça a marché ça a passé et que les gens ils ont aimé ma def ko cover voilà. ak fan nga lan lañ mën a xaar ci kanam lan moo nekk sa kanam. maa ngi ñëw def sama premier son ak sama premier clip incha allah nañ ma xaar si mois de janvier bi. ñu lay jaajëfal sister. merci beaucoup. eh Junior maa ngi lay ziar. maa ngi lay nuyu baax a baax. waa di la bëgg rek ci guddi gi di la kontaane bu baax a baax a baax di wax ne ñu ngi rafetlu bés bi macha allah di ñaanal sunu nag mon ami mon frère Baye Mass di ko ñaanal ci bésam bi vraiment di ko ñaanal yàlla lafal ko cat daal ndax xale bu am respect la xale bu jeex ñëpp cër la ba pare man li muy def macha allah kon dañu koy ñaanal rek yàlla lafal ko ci cat quoi. tey boo koy jox conseil ci musique bi ban conseil nga koy jox. waaw conseil bi ma koy jox mooy fi mu teg tànkam foofu la mooy ci wàccee sa bopp doon Baay Faal respecté doomu aadama yi koo gis jox ko cër ba mu moom ki la mag nga jox ko cër ki la mat yaay nga jox ko cër ki la mat papa nga jox ko cër bi mu moom te moom mu ngi tànk yooyu quoi am na respect ci ñëpp kon donc loolu rek laa koy wax. tey ñu gis yéen artistes Thiaro yi yéen ñëpp da ngeen a booloo doon benn lan mooy seen secret. waaw secret bi mooy xam nga rek Thiaro yi benn famille la daanaka ñun ñëpp ay mbokk lañ quoi waaw moo tax ku yëngu rek gars yi dañuy yëngu donc ñun ñëpp ay mbokk lañ moo tax bu dara xewee rek ñun ñëpp a yëngoondoo deretu Thiaro bi day daw ci ñun quoi. ñu ngi lay jaajëfal mon frère. waa di la kontaane nag kenn du yow kenn du yow ak ki ne caméraman bi ñu ngi koy bëggee. moo koy Malick. Malick kenn du moom dem nañ ba Tamba gisuñu ko ku ko daax caméra kenn du moom. Allez petit Bao waa petit Bao kontaan na bu ko jaaree dañ koy def yow fatal ma fii yow fatal ma fii boy yow defal ma lii defal ma lii Elas moo ngi nii Elas a ngi nii bu ko jaaree dañ koy def lu mu laaj dañ koy def bu ko jaaree dañ koy def lu mu laaj dañ koy def yow xale bi fatal ma fii yow fatal ma fii yow mooy defal ma nii defal ma nii defal ma nii waa yëppal ma ko waaye kon moo tax ñoo koy daawa waaye kon moo tax ñoo koy daawa waaye kon moo tax ñoo koy daawa Elas bu ko defee dañ koy def lu mu laaj dañ koy def yow booy defal ma lii yow fatal ma lii yow booy defal ma lii defal ma lii defal ma lii
bagage